wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk ñu ngi leen di ziar yéen a ngi ànd ak seen soppe seen xarit Oustaz Ndoye ñu fas yéene continuer si formation accélérée cours en ligne yi ñuy def si alquranul karim ñu nekkoon si suuratul Aadiyaat day nekk 3e leçon bi nga xamante ni moom lañ siy joxe ndax wax nañ leen jël tuuti di ko mokkal moo gën di jël lu bari te doo ko mokkal léegi ñu fas yéene continuer afala yaalamu iza bu'sira ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير ñu jaarat si ñi nga xamante ni ngeen ko war a tare ñu boole lépp bismillah afala ya'lamu idha bu'thira ma fi al-qubur wa hussila ma fi as-sudur inna rabbahum bihim yawma idhin la xabiir sadaqallahu al-azim mbokk yi kon suuratul Aadiyaat jeex na ñu ngi sàkk si yéen tamit ngeen soo leen teree aay biñ mujjee jël nii pare ngeen boole saar wi lépp tari ko waaw ndax loolu dina si am solo trop allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin mbokk yi ku bëgg si cours en ligne mën nga ñu envoyé numéro bii di daw suuf muy 70 408 64 95